benn ay bàyyi wu ba pare ma foo jàngee ma ne ko naa fii ci réew mu ne ma déedéet ma ne ko da nga yaakaar ne Sénégal gi nit mënu fee xam asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyu leen ñu ñëpp ziaré leen di ñaanal ñëpp jàmm di ci boole sunu bopp di ñaan yàlla mu boole ñu may jàmm ku bëri lii de moo réer
est-ce que bosam la kii du bosam de du bosam même bii sax du bosam kii xam foo kër gi nag day wow rek kubéer ga réer na di wax sànq rek li sëñ Cheikh ñaan yàlla na ko yàlla def ci daara ji faj aajo képp ku fi teg tànk ñu commencé ci bii moom lañ tuddee latiful hamdi wala xalwatul hamdi ndax ku koy liggéey dañuy bëgg nga dugg ko xalwa boo ci bëgg am résultat moo tax ñenn ñi dañuy wax ne bu ne latif dafa yeex ñu ne xëy na da ngaa jaarul ci bunt ba wala da ngaa jaarul ci yoon bi ndax tey su ma jógoon bëgg a dem moo xam benn dëkk bu mu mënti doon ci Sénégal te miinu ma ko aw ma ko ma fay yóbbu def naa bala ma fa àgg dina am problème mais bu yàlla dogalee ma xam ko amaana problème dootul am dama jëg rek dem directement dafay am ci turu yàlla yi bii dañuy wax ne ku ko liggéey une semaine respecté ko bu une semaine yi matee ku sant yàlla nga sant yàlla ku santul yàlla nga sant yàlla mais dañuy bëgg bu koy moment bi nga koy liggéey nga tëju ko xalwa 19092 yaa xool noo ko mën a tase ci waxtu yu juróom nga liggéey ko niñ koy liggéeyee mooy day ànd ak woor benn ñaar aussi dañuy bañ boo koy liggéey ngay lekk lu am ruux wala lu jege ci loolu moo xam yàpp jën yu mel noonu par guddi lañ koy liggéey fatiha ci boppam ngay commencé ci bismillahi rahmaani rahim ba fatiha jeex 129 allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u huwal qawiyul aziz 129 ajab yaa mikaa'ilu 129 la nga jël latif 19092 soo paree nga jël première aaya latif bi ci alxuraan nga bind ko soo ko bindee def ko saafara sangu ci naan ci desal ci li ngay desal nag da nga ko sotti ci beneen siwo maanaam doo naan lépp soo liggéey lii ba mu pare da ngay bind première aaya latif benn yoon nga naan ci sangu ci desal ci li nga ciy desal da nga koy sotti ci beneen siwo bàyyi ko foofu sa ëllëg sax nga jël ñaareelu aaya latif troisième jour bi ñetteelu aaya ñeenteelu aaya juróomi aaya ba ci juróom-ñaareelu aaya bi foofu la zikar bi yem léegi nag juróom-ñaari ndox yi nga desaloon di ko dajale day ñëwaat nekk deuxième bain foofu nag dañ ne chaque jour boo sangoo guddi boo xëy suba da nga saraxe benn kaamil foo ko sangoo guddi rek boo xëy suba da nga saraxe benn kaamil kon da nga jënd juróom-ñaari kaamil teg su loolu àggee demal tëddi nelaw soo amatee problème dina ma jaaxal waaw boo ko respecté di nga sant yàlla alhamdulilah boo jëlee alhamdulilah égal 148 129 fois 148 mu jox la 19092 dafa naa li ma wax leer na guddi nga koy liggéey li ci gën kon da ngay woor journée bi doo lekk lu jege ci ruux nga woor journée bi guddi gi nga liggéey ko fatiha 129 allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa'u huwal qawiyul aziz 129 ajib yaa mikaa'ilu 129 moom boo ko calculé 129 la yaa latifu 19092 bu la neexee boo demee nga sélectionné ay yëpp bind teg première guddi gi boo paree nga jël première aaya bi jàpp latif bi latif nekk première aaya bi latif nekk nga bind ko benn yoon naan sangu desal lépp guddi gi bala ngay tëdd nga naan sangu desal la nga desal nga sottiwaat ko ci beneen siwo ba juróom-ñaari fan yi mat chaque jour aaya bi nga bind da nga ciy desal juróom-ñaar yooyu nga dajale nag
boo da nga bind mi sax da ngay zikkar ba pare doog a bind da ngay zikkar ba pare nga bind aaya bi raxas ko naan sangu boo naanee sangu desal denc ba juróom-ñaari fan yi mat léegi nag juróom-ñaari desit yooyu deuxième semaine bi moom da ngay sangu rek doo zikkar da ngay sangu rek mais saa boo sangu guddi boo xëyee suba saraxe benn kaamil bu neexee incha allah rabbi boo ko defee nin la ko waxee di nga sant yàlla chaque jour 19 092 lu fi ko de wax sànq guddee tëdd teel a yeewu waaw sëriñ dëgg dañ ne da yor ji koy xaju na la guddi daanaka bëccëg lay nelaw wala sam benn waay dama ko woo barki démb midi 25 mu ne ma yaama yee ma ne ko nga ni mu ne ma yaama yee ma ne ko wax nga dëgg de c'est que nag man dama ko tàmmul moo tax mu ne ma yow doo sëriñ ma ne ko man kay du ma sëriñ waaw man du ma sëriñ midi 25 mu ne ma yaama yee maa ngi woon ci kurus gi daanaka 10 heures xaw ma 11 heures mooy laa tëdd ma ne ko kon de yàqal naa la waaw di matin waaye waaw guddi gi yëpp da ko vee waaw ma ne ko yéenee sëriñ si man du ma sëriñ man moom defe naa ne fu bu ma dee jegaat moom fu 10 heures jotee moom fàtt naa samay bor bu 3 heures jotee nag moom mën naa jëg ba julli fajar ba pare def sunuy faratay tarixa buñ pare nag bu neexee lambaat lal bi may duñ fa yàgg 8 heures du ñu fekk ci kaw lal waaw mu ngoog dafa xam nga da nga gis ko ku yor lu bëri di ci sonal boppam nga gis ko yor lu ndaw aajom di dox li koy waral mooy benn wa ilaa sëriñ bi ko jox fi mu ko jëlee ndigal gi da ci am solo wala wa ilaa moom ci boppam fu mu toll waaw ndax dañuy wax ismulaay azam waaye yow sa bopp na nga azam ba pare waaw bala nga ñuy wax tur ismulaay azam yow na nga doon ko azam ba pare voilà nga doog a laal azam da ngeen àndoon nekk azam parce que boo yorul puisu orange bëgg sa téléphone nga connecté wu ci orange dina xaw a metti kon da ngay bokk ci charte bi respecté charte bi boo ne allahuma ñu wuyu la waaw ndax yàlla moom nee na woo leen ma mu wuyu leen waaye nag da ci teg ay charte waaw iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu iza da'ani wal yu'minu bii wax kay la'allakum yarshuduna la wax de dégg nga kon am na lu ko yàlla tëjee wax kay noonu nag soo ko melee foo ne yàlla alu mu ne la alo waaw foo ne alo rek mu ne la alo moom koy fexeel ba jub tegu ci yoon bi rek la leen ma nettali te fekke moo ko mais dañ ma ko nettali nee na waa ji day dox ci mbedd mi rek benn oto dab ko mu daw rek si def signal chauffeur bi na sëriñ bi kii da dafa mel ni ñu lay waxal mu ne ko taxawal nee na mu taxaw mu dab ni ko sëriñ bi nga muy yóbbaale mu ne ko kay yéegal nee na mu dugg ci oto bi rek sëñ Fallou nekk ci oto bi ñu dee dem sëñ Fallou na ko foo jëm mu ne ko tel lii mu naan chauffeur bi yóbbu ko ba ci fa mu dëkk mu wàccee ko mu ne ko moom koy Mbàkke nii rek moom koy mu ne ko déet nan la fekk ci yoon bi de soo bëggee dem nan la fekk ci yoon bi bu la fekk ci yoon moom duñ la yóbbaale waaw donc da ngay tënku ci yoon bi soo ne allo ñu ne la allo boo tënkuwul nag problème day daal di taxaw lii nii mooy miftaaxu latif naane tey yi ko xam moom la ñu ubbee latif fatiha 129 allahu latifun bi ibadihi ajib yaa mikaayilu am na ñoo xam ne basmala bi kese sax la ñuy jël basmala bi kese waaw maa ko kesel waaye ëpp na kese ndax mooy lépp moom fa la ñuy yem 129 allahu latifun 129 ajib yaa mikaayilu 129 waaw ubbi nga latif connecté wu nga loolu ma lay may connexion de xam nga ni ma ko faral di waxee soo xamul yoon bi pour nga dem day jafe kon boobu leer na ñu ñëw ci bii ñu tuddee ko xëccoo njariñ rawatina moo xam nga nekk bitim réew wala wóor na ne yaaw kii daal wóor na la ne moom dalaa noonoo te defoo ko dara waaye nag du dee de doo ko rey de mais da nga koy tàggat wala bëgg nga dara mu jafe mbir la boo xam ne daal
xam nga lii moom bu génnee rek nopp yi dootuñu dégg waa kay ma xaar ba ngeen pare waa kay ndax ci la njëkk a mooyee yàlla ah lekk la njëkk a mooyee yàlla waaw lekk la njëkk a mooyee yàlla Adama nee na keroog gis naa yàlla mu mer goo xam ne mosu koo mer bi ma day gis yàlla ba léegi mosaa gis mu mere noonu waaw lekk la ma leen Adama Fall la sant dafa am seen benn cousine bu tudd Adama Fall ma ne ko yow mi yaa lekk pom bi waaw waaye nag dégg naa ñu ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na moom bu doon moom garab gi yëpp lay lekk waaw ci tolluwaayam ci yàlla comme nee na Adama benn pom la lekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci àdduna bu doon moom garab gi yëpp lay lekk waaw ndax xéewal gu doy ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si àdduna moom tabaarakallaahu amul lu ko gën a nekk xéewal waaw kii lañu xëccoo njëriñ wala régler problème bu mu mënti doon lu problème bi jafe-jafe dafa duggul fii bu duggee fii ni ma ko waxee léegi nga def ko ni la ko sante booy xëy suba incha allah rabbi du def ñetti fan problème bi réglé wul ak lu mu mënti doon nag moo xam patron bu la jaaxal moo xam parce que dafay am ñeen ñu nekk bitim réew di ma faral di wax yooyu yii pour ñu si mën a jëriñoo parce que ñoom pour ñoom nit ku ñu root a tekki te boo nekk sa entreprise chef leen ñoom dañ lay mere dañ la jëm a créer problème pour dàq la su ko defee yow boo leen daajee fii rek ñu normal li ñuy wax nga domte leen am leen même boo amee chef bu la sonal lii ngay bind moo xam ci alluwa weñ wala ci alluwa xànjar nga jënd këriñ mbuusu këriñ yi rek yu 100 francs yi fourne bu ndaw nga boyal fourne ba mu commencé boy nga jël alluwa ji teg ci kawam mu commencé tàng astaghfirullah 100 allahumma la sayyidina muhammadin wa sallim 100 yaa qahaaru 6120 defe naa am na lu mu jàpp ci xaxaar su ngeen ko diviser di ngeen xam lu mu jàpp ba tey moo jàpp tur bi allahu hayyu shamsashu xasashu qahramaanu 1 2 3 4 5 ndax am na ñoo xam ne leneen siin su tooy dan na fekk dépassé wul 7 te am na sax yu dépassé 7 yoo xam ne dara yor naa ci bu ëpp na 18 siin su tooy chaque jour ma rëkk ko xamal yoon bi rek ak fi nga teg sa tànk waaw man ñoo xam ne bu siin su tooy tiitee rek bëri rek ñu ne wala amul de waaw dafa mel ne rek maa ngi rappelé bi ñuy gën a nekk xale nga xam ne bu ne tëll ci mbedd bi gis policier moom duñ fa nangoo continuer jàdd rek directement waaw daawul ñi mee croisante ak policier léegi nag bu la ñeen jàppee tiital loolu ci turu yàlla ba nga xam ne yow bu am siin sax nga daw dëgg la nag dëgg la laaj na nga xam ko c'est normal mais dama leen di faral di wax na leen talsam boo mënti jël soo xamee istixraaj bi rek jeex na amatul loo ci tiit waaw kii bu ngeen ko xoolee xaxaar la lim bii la jàpp 6120 yéen a ngi ak machine diviser leen ko ngeen xool jeex na 20 xaxaaru la nga def ko 306 xaxaaru ngay def 6120 allahu hayyu gis nga liñ ko lay taayee turu yàlla boo bëggee mu gën a gaaw am ijaaba toujours del digal dee indi lii moo tax mag ñi turu yàlla boo leen mënti jox il faut que allahu bi ñëw am na sañuy ne allahu akbar yooyu ay code la dañ la koy jàngal moo tax il faut munta ñàkk yazhabu cheykhan aarifal masalik yaqihi fi tariqihil mahalik du ci ñàkk il faut nga am sëriñ bu lay coaché ni ko code de waxee waaw boo amul koy coaché rek problème day taxaw di nga yàgg ci tur te doo ci gis résultat mu jigi da ngay découragé yaakaar ne li nga yor baaxul fekk baax na yaa xamagul yoon bi loolu rek la am na ci ñoo xam ne tur bi lu mu mënti toll il faut kii ñëw kii nii ci la 644 génne allahu bii moo tax ñuy wax ismu jalal ñu bëri nga wax ismu jalal xamuñu lu ko waral fii la jóge ci allahu bii temps du ko maye tey mais du ñàkk xëy na peut-être bu ko temps maye ma génne leen ko ni mu 644 ni muy génnee fii waaw moo tax waa jàng bi ñoom dañuy faral di wax na yàlla bu lépp jeexee ba nga lem lépp ba nga xam ne kenn desul ku dul yow yàlla sa tur ba waaw fexeel ba dugal ñu ci moo tax jullit nay maanu rek
bu kenn yóbbu kenn safara bu kenn yóbbu kenn aljanna. On ne peut pas être avocat et juge de Dieu mënut a nekk nan bàyyi yàlla ak jaamam yi jeex na. bu yàlla la neex li ñuy wax jàng bi am fi yàlla la neex li ñuy wax yowut am fi yàlla la neex li ñuy wax islam am fi te yow sa islam sax wóorugul sax ndax leer na ndax yàlla accepté na ko waaw nga bëgg a dugal nit ñi safara yow yaay kan ci kii waaw yow yaay kan ba war a dugal nit ñi safara ah moo tax il faut ñu dellu saa suñu xel li seen Cheikh wax léegi werante bi yëpp nañ teg fa la xadis yi te dugg ci alxuraan ndax xadis yi ci wérul bëri na nañ dugg ci alxuraan kuy lay nga tibb ci alxuraan bi indi waxi yàlla laa yaatihil baatil min bayni yadihi wala min xalfi tanzilun min hakimin jeex na doo ci gis mukk koo dégg muy werante rek du tudd alxuraan xadis lay tudd te xadis boo indi yow mu dàq ko teg xadisam moom du dem waaw du dem boo ko defee 306 nga teg ci salaatu bi 12 fois allahumma salli ala sayyidina muhammadin mu yassiru kulli asirin ilay yonen anta babullahi ayu imri'in ilay yonen fa anta babullahi ayu imri'in ataahu min ghayrika la yadkhulu loolu la ko shaayir bi wax yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaay buntu yàlla lu waay mënti indi fii te bokkoo ci du dugg moo war a allahumma salli ala sayyidina muhammadin mu yassiru kulli asirin wa jaalibi kulli xayrin wa qaahiri kulli jabbarin anid musaxiru jamiil kaafirina wal xaasidina jeex na la ilaha illa posé ka nga xool ba dem nga posé poids bi wa alihi wa sahbihi wa sallam salaatu bii rek ku ci sukkandiku dootoo am jafe-jafe ci àdduna salaatu bii ku ci sukkandiku rek laa wax waxuma sax lii salaatu bii rek amatul ku ñuy wax moo xam patron tubaab la patron yahud patron bu mu mënti doon patron nasaraan bu mu mënti doon bu mën ci yow dara ñi la ñaane te duñ la ko nëbb duñ la ko wax di la nëbb buñ la xoolee di la reete buñ sañoon doo fanaan yàlla dana koy tàggatal ngeen xam ne kenn du Seydina Muhammad nag yéen tam ay kenn du moom waay wallaay 12 fois nga koy jàng même bu dee salaatu bi kese ngay jël 12 fois nga koy jàng 12 fois moom 12 lay laaj 12 lay laaj ma ngay ree xam na ci dara bu ree rek xam na li may wax ci 12 yi ngay yem moom loo ci mënti jël moom 12 il faut que 12 yi mat waaw 12 yi day mat waaw bu ko defee même waxuma sax patron bi de am nga aajo moo xam tudd taxaw na wala tabaski taxaw na lu mu mënti taxaw xam nga ne som bii su ma ko amee kat dina ma arrangé sama xew bii jëlal som boobu daaj fii waaye waxuma la ngeen dugal ci jigéen ñi de waaw yéen ay ree de xam naa gaañi dana gis benn xal bu jigéen bu bëgg ko rek ñu dugal ko fi waaye nag yow ma laa yan fa maalun wala banuun illa man atallahu bi xalbin salim ku ko ci def tamit yaa jël sa responsabilité ma sama nekku ci man naa li ma wax mooy am nga xew soxla nga ci 200 000 300 000 400 000 500 000 def ko fii nga liggéey nga xool am nga patron mu di la bund xatal le daloon sama jarbaat ba dafa ñëw déposé na plus de 5 sociétés kenn jëlu ko mu ne ma naa ko ci defal ñaan ma ñaan bi bëgg a dee dara mu dem bés ci patron bi fi mujjee déposé patron bi xool ko ba si yàgg na ko waa booy yow léegi loo yaakaar mu ne ko ci lan mu ne ko liggéey nga yaakaar mu ne ko waaw mu ne ko fii ci entreprise bi mu ne ko waaw mu ne ko da ngay font rek mu ne ko lu tax mu ne ko booy yow nga ëpp may diplôme ma di la jël foo ko teg ma jël la ñu dàq ma waaw xam ne doo fi liggéey waay ma ne ko demal wàññi diplôme yi soo bëggee liggéey waaw na ko wàññi boo bëggee liggéey ñu bëri ñu ngi déposé dossier ñu bloqué ko loolu la parce que patron bi yaa ko raw waaw bu lay jël ñu koy dàq boo ko defee ci 3 la koy bàyyi wa mukk jamais ci 3 la koy denc doot sax xool ma ne ko demal wàññi dossier nga ñëw ñu def ñaan mujj na yàlla def sutura ba mi ngi liggéey léegi ci benn entreprise te moo topp ci directeur bi waaw gis nga ma ne ko nag boo ko woon diplôme yëpp doo liggéey waaw kon yemul rek ci tàggat nit lu mu mënti doon problème bu mu mënti doon même dossier booy réglé mu xaw a jafe daaj ko fii nga liggéey lii benn yoon rek nga xëy xool toog 3 jours nga xool ndax dina réglé wala du réglé wu maximum 1 semaine soo réglé wul nga seetaat sa bopp
su réglé wul nga seetaat sa bopp moo tax Busayru ba mu yemee ca fa mablagul ilmi fiihi annahu bashar mënatu la dem fa mablagul ilmi fiihi annahu bashar fa mablagul ilmi fiihi annahu bashar mënta dem gàkk te ñii ne dafa amoon feebaru gal ñii ne feebaru ngaana feebar bi daal taroon na te metti salaa salaam na jameet ci kanamam boo ko ba mu gisee salaa salaam rek la texe teg loxo bi ci kanam gi raay ba ci suuf na ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim bayit boobu mag ñi seen yitte dem nañ ba xam ne boo ko rabalanteeg alam nasharah ak sa nuquri ko falatan sa raxas ko ndoxu taw wala ndoxum teen sa doom naan ko bisub àllarba concours bu mu def moo jël pe nga boole ko ci garabu cat nag waaw la daloon janax waaw ñëw ci sëriñ bi ne ko dama bëgg nga defal ma bayre mu ne ko mu ne ko waaw sëriñ bi ne bayre jox janax ne ko sangol janax sangu génn rek fukki mus topp ko mu daw ba rëcc ñëw ci sëriñ bi ne ko xamoo dara mu ne ko lu tax mu ne ko da nga ci waroon boole muslaay waaw da nga ci waroon boole muslaay waaw boo ko joxee sa doom booleel ko ci muslaay alam nashrah laka sadraka benn aaya fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi sa nuquri ko falatan sa jeex na nga topp ko noonu ba saar bi jeex nga raxase ko ndoxu taw wala ndoxu teen bisub àllarba ci suba joxal mu naan yaay la même mag sax waxuma xale kese de même ñun ñii waaw naan leen ngeen xool ah man de am naa ci 10 litres Diouf ma le ma ko mayoon macha allah mi ngi wàññeeku nag mi ngi jeex waaye des na ba léegi waaw moo tax keroog sama doom dina wàcc na ma oustaz nee na kenn ku nekk indi téeméer kiis ma ne ko seen baay mën na bind kiis waaw kiis moom bu dee kiis rek moom du ma ci weexal moom wax dëgg yàlla waaw kiis moom mën naa ko bind waaw kiis moom mën naa ko bind wax dëgg yàlla ah est-ce que dama monter flèche bi dama koy yéegal de pilio laa koy def wala ma def ko ba au sommet waaw mais dama leen di tooñ ndax man yéen laa am waaw yéen laa am déggoo dama leen di tooñ rek mais yéen laa am ndax dañ ne mbokk moom mbokk deret moo ci jiitu kanji koo gën a bokkal déedéet yow sa bopp koo gën a bokkal Ousseynou sa rakk la koo gën a bokkal man wax ma seex de rakk laa wax koo gën a bokkal Ndour koo gën a bokkal mbokk deret koo ci gën a bokkal mbokk deret koo ci gën a bokkal li ma wax kay leer na déedéet xamu leen ko mbokk deret sa yaay nga gën a bokkal ndax moo la denc 9 mois benn bis di ko bëgg a rey nga juddu jóge ci moom mooy sa premier mbokk sa yaay soo ko comprendre rek am yaa ngi ci erreur moo tax ba waa ji ñëw ci sallallahu alayhi wasallam mu ne ko sa yaay ba mu ñetti yoon mu doo ko ne sa baay moo la ëmb 9 mois papa xam nga lu mu ci am jur rek kese amaana sax ba yàlla dogalee mu ànd ak yaay sëy xëy na li génn boo demee sa keroog la ca pare ba ni xale bi juddoo gis naa ko fi yaay moo la denc 9 mois yu mat sëkk benn bés ñëw muy waaj a dem barsàq kookoy sa premier mbokk boo kenn fàtte ñaaral ba ni mbokk diine ñun ñëpp ay jullit lañ ñi fi toog ñëpp ay jullit lañ mbokk diine doog a ñëw kon bala ngay utib sëriñ na sa ndey ak sa baay njëkk a nekk sa sëriñ soo ko def rek yaa ngi ci erreur xale ba dégg naa dafa ñëw ci Seydi Hadji Malick Sy ne ko dama bëgg a jël tarixa bi Seydi Hadji Malick Sy ne ko koo àndal mu ne ko man kese mu ne ko an sa baay mu ne ko sama baay da ñetti weer a ngi nii gisante wuñu mu ne ko toogal denc ko ñu téye ko muy def enquête di def enquête ba xam baayu xale bi convoqué ko baay ji ñëw toog xale bi toog El Hadji Malick toog mu ne xale bi kii sa lan la mu ne ko sama baay la mu ne ko góor gi kii sa lan la góor gi mu ne ko sama doom la mu ne ko kan ngeen nga di gisee papa ji ne ko ñetti weer a ngi nii gisuma ko
lu waral loolu mu ne ko daf maa mere woon ñetti weer ngi di tegul tànkam ci kër gi El Hadj Malick na ko man ku yàlla gërëmul xamoo man El Hadj Malick fu ma lay def fekk sa baay ji jéggalu la luy niroog tarixa Cheikh du ma la ko jox waaw kon bul nangu ko la nax yaay niteel sa bopp li Alxuraan wax dafa leer naññ wa qadaa rabbuka an laa ta'budu wa bil waxul wa bi cheikhi de est-ce que wa bi cheikhi la wax wa bil walidayni kon na yaay ak baay jiitu ba pare luy ñëw doog a ñëw moo tax mu jiital mbokk deret indi mbokk diine indi mbokk pas-pas Tijaan murit xaadir laayeen ñëpp ay mbokki pas-pas lan ñëpp ay mbokki pas-pas lan mbokki pas-pas ñëw ba ca weesoo nag mbokki dëkkandoo doog a ñëw mbokki dëkkandoo ci la bokk salaay salaam nee na Jibril daana ko wàccee di ko dénk dëkkandoo ba moom mu yaakaar ne bu faatoo dëkkandoo da koy doon ubbil saag tourna kii bu ndaw boobu fermeture bu ndaw bi te ñun nag loolu lañ gën a sàgganee muy àqi dëkkandoo jëla ne ko ñu kii ba rek ne ko may ma rek maa ngi ci tableau bi ba ci kanam tuuti da ngay dëkkandoog nit yëgul ne da ngaa feebar mën na boyal fourne saxaar si jolli ci biir kër gi ba kenn du noyyi yoonam nekku ci waaw bu ko neexee mu dem marché njooñ ay ginaaram mu di la xeeñ te doo ci ñam te salaay salaam nee na soo ko ci munta may tibbal ci ñeex mi sax mu ñam ci waaw ñun suñu yoon loolu jar na sóoraale ndax àq dëkkandoo dafa sew ba salaay salaam di laajte ndax xam ngeen aji perte ñi naan ko ki amoon xaalis amatu kook ki ñàkk ak mun leen déedéet ñoo ñëpp perte ñu ne ko salaay salaam mu ko perte mu ne ki perte mooy que nga xam ne matal na ay julleem matal na ay wooram matal na aji màkkaam matal na asakaam maanaam lépp lu yàlla santaane matal na ko def na ko nu ko yàlla bëggee waaye nag ñëw na bis penc ci kanamu yàlla indaale na àqu kanji indaale àqu nduur indaale àqu njaay àqu gëy léegi nag ñu jël ay tuyaabam yooyu di ko fayee ñooñu bu demee ba tuyaabam jeex nag dañuy jël bàkkaar ñooñu ci ko yen loolu àq la te ñun dañ ko négliger ñu bàyyi ci xel yàlla nee na sama digganteeg yéen amul problème ndax man maa bind mooy yàlla moo bind mooy de bu neexoon yàlla kenn du mooy waaw loolu la ko El Hadj Malick wax law laa baabuk laa yaati zu isamin fama do ita moo tax dafa xam yàlla léegi nag dabaatal pour bañ ñu déborder moo tax mu ne xatabtu rabbi xitaaban laa yaliqu bina faxfir li abdin wallaay mag ñi dañoo xam yàlla nee na ko soo bindul woon bàkkaar yow yàlla kenn du bàkkaar bay taxaw sa bunt bii di la ñaan jéggal waaye nag yaa bind bàkkaar waaw mi ngi noonu yaa bind bàkkaar ba saaga mu ne man sax dafa mel ni wax na ak yàlla wax joo xam ne waruma waxanteeg moom noonu kon yàlla maa ngi jéggalu waaye loolu pour mettre ñun en garde rek la waaw ñu bañ a perturber ndax mën nga ko dégg ne comme yàlla bind bàkkaar dinaa def bàkkaar moytu ko loo mën bu lay daal rek na fekk mu nekk nattu waaw la daloon sëriñ baak taalibe bi dafa jàngal taalibe bi taalibe bi mokkal dem ñibbi seen dëkk ñu fal ko fi imaam wallaay taalibe bi aay lool ngénte leeg takk yeeg yëpp taalibe bi la bés nag sëriñ bi gane si ko bi sëriñ bi ñëw na daa fekk taalibe bi am doom ju jigéen joo xam ne mi ngi toll ay 16 17 ans bu jigéen léegi bàyyi xale bi woo xale ba mu ñëw mu ne ko kii mooy sama sëriñ li nekk ci man yëpp moo ko def ci man bëgguma nag dara lu ko metti lu mu la sant rek def ko ndeke erreur am na xale boo xëyee mooy bale néegu sëriñ mooy fóot yére sëriñ mooy jox sëriñ ndekki lekk lépp moo ko indi sëriñ bi seetaane jaar fa xale bi xëy di bale rek seetaane àbb ngelaw rek yebal ko frappé bunt bi ndeke sëriñ bi moom tam xelmati na xale bi waaw mu def naka su dul noonu ñu dem ay 2 mois 3 mois 4 mois yaay ji xool doom ji xam ne mi ngi soppeeku moo tax yaay nay surveiller doomam te di ko xool na doom ji xam ne doom jaa ngi soppeeku mu woo ko wax ko doom bi leem-leemi mu gëdd ko mu ne ko yaay damaa ëmb mu ne ko ku la ëmbal yow foo génnoo demoo fenn ku la ëmbal mu ne ko sëriñ bi ci kër gi sama sëriñu baay moo ma ëmbal baay ji génn ci néeg ba dégg wax ji ñëw ne yaaju lu xew mu ne ko sa doom dina daa ëmb mu ne ko ëmbal mu ne ko xanaa sa sëriñ bi baay ji yuuxu xam sëriñ bi génn na lu xew femme bi ne ko xaw ma lu man di xew de waaye bu yeewoo sa bakken moom bar sàq la jëm ndax li nga def doomam yëg na ko
sëriñ bi daw taf-tafee la mu am génn la tànk taalibe bi ximmaliku mu jël tànk yi jubali dex ga taalibe gi gàddu jaasi topp ko sëriñ bi daw ba ci dex gi gisul gaal mu geestu gis ndongo li ñëw ak jaasi mu nguñum lu muy nguñum laal ci tànk yi commencé dox ci kaw ndox mi taalibe bi egsi na ko waa sëriñ mu ne ko waaw mu ne ko lii nag mu ne ko lii mayu yàlla la mu ne ko waa la ci kër ga nag mu ne ko loolu ndogalu yàlla la waaw moo tax kenn muccagu ci bu kenn yaakaar ne yaa gën sa moroom wala yaa ko gën a set déedéet loolu nga ca kanamu yàlla ëllëg lañ koy xam yàlla ñu yàlla xiir ci def lu baax te sax ci yàlla bu ñu yàlla soppi fi ñu teg suñu tànk yàlla nañ ci gën a dëgëral ndax loo fi am te amoo diine amoo dara inna diina inda allahi al islam léegi nag boo taxawee ci loolu nag nga am yaakaar ëllëg ne yàlla dina la may aljanna waaye yàlla li mu bañ daal mooy ko pétër la maa tey daal la yàllay bañ mais soo defee léegi erreur jéggalu léegi yàlla jéggal la ko nee na sax boo defee erreur malaaka bi war a bind bàkkaar bi dina toog ay heure di xaar ndax di nga jéggalu soo jéggaloo rek moom du ko bind kii bind tuyaaba moo ko naan bul bindagul taxawal te sa loxo ba mu digal la ko waaw boo ci jéggaloo ci diggante bi ñu waxuma sax duñ ko bind mais dañ koy soppi tuyaaba waaw kon jullit bu sàgganee bu dugg safara wax dëgg yàlla càggante la te sax gëw ma nag man personnellement gëw ma ne ummatu Seydina Muhammad dina dugg safara naa man gëw ma ko ndax sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ba ci tefes gi mu toog jooy yu metti yàlla yónni benn picc bi ñëw di cof ci ndox mi di ko sotti ci tefes gi sallallahu alayhi wasallam di xool picc bi nees tuuti Jibril na dareet naka sa borom nee na mu ngi lay nuyu yëg na li ngay jooy waaye yàlla nee na gis nga soo xeet gi liñ koy def mi ngi mel ni li picc mi jël ci ndox bee di ko sotti fii noonu la mel ci moom considéré wu ko ndax yow sa jëmm te ëllëg bis pencu lépp luy sa xeet xanaa bokk nga xam ne boog dem na ba pétrole ba kenn mënutu ci moom dara waaye suñu compagnie gii aw ma yaakaar ne dinañ dugg safara bi jaay Seydina Muhammad ndax wala saw fa yu'tika rabbuka waaw yàlla nañ ci yàlla boole kaa jël sa micro lii leer na aywa ci ban ci ñaar yëpp waaw bii latif la bu gaaw a gaaw nag ku la xaaja moom bañ na ko sax gis nga amul ñaan moom dafa li ngay def rek toog di xaar day ànd ak woor juróom-ñaari fan ci biir moment bi nga koy liggéey doo lekk lu jën yàpp yu mel noonu lu jóge ci ruux yooyu doo ko lekk par guddi nga koy liggéey fatiha ba mu jeex am na sax ñoo xam ne fii rek la ñuy yem bismillahi rahmaani rahim bii 129 bu la neexee boo amee jot ngeen ni la fatiha bi yëpp allahu latifun bi adi yarzuqu man yashaa'u wa huwal qawiyyul aziz 129 ajib yaa mikaalu 129 yaa latif 19092 soo àggee nga jël première aaya latif bi ci alxuraan nga bind ko naan ci sangu ci desal def ko ci benn siwo ber ñaareelu guddi bi nga def noonu jël benn noonu nga koy bind naan sangu desal ci nag du jeex de da ngay desal sotti fee ñaareelu guddi bi nga def même liggéey bi indi ñaareelu aaya latif ñetteel bi ñetteelu aaya latif ñeenteel bi juróomeel bi juróom-benn bi juróom-ñaareelu aaya latif bi mooy zikkar bi jeex na léegi nag li nga doon desal ci ndox yi di ko dajale loolu na ngay commencé waat beneen bain bu une semaine moom itam mais chaque jour boo sangoo boo xëyee suba da nga saraxe kaamil ngay saraxe boo pare nga bàyyil ak sa bopp yàlla ngeen xool ndax latif gaaw na wala yéex na bii pour yàlla tàggatal la lu mu mënti doon loo bëgg rek ci àdduna loo soxla looy xëccoo lu mu mënti doon fexeel ba def ko fii bind ko français bind ko maa njaago bind ko olof nu la neex bind ko yow daal na yii mat rek 510 ngay duggee day multiplier kii fois 2 fois 3 fois 4 fois 5 nga jël bu fekkee dafa am kasara di nga ci xam dara mais moom ordre bi noonu la bii nga indi bii wàccee bii ñëw fii moom la ñuy wax mu sàllasul kunti yu nga boyal fourne bi commencé boy nga teg ci alwe weñ bi nga liggéey lii soo paree da ngay bàyyi fourne ba mu fayal boppam jëla alwe bi nga denc nga xool bul ko laalati nga xool une semaine nga xool bu réglé wu rek setaatal sa bopp dama la wàññi say bàkkaar leer na aywa amu leen morom waa kay ku moom bi